السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu sante yàlla subhanahu wa taala sunu borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di suñ ndigalal borom. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ala muhammad. ñuy sant cheikhul qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. moom mu ñuy jëriñ tey ak ëllëg di ñu digal di ñu tere. di sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyee cheikhul qadim ba am ngërëmam mi maam cheikh ibrahima fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. nuyoog lislaam bi nga xam moom la ñu tijjee sunuy kàddu te gën a mate ci nuyoo yi ñoo ngi ciy jéetal cheikh mouhamadinil muntaqa te teg nuyoo ci koñug mbàkke gi yépp ci loxo sama sëriñ bii fi nekk di sëñ abdul ahad mbàkke. ñoo ngi koy ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal suñu borom musal ko ci ndog te lépp lu mu yéene liggéeyal maamam mu liggéey ko ak sagom tam ci ngërëmam zahiran wa batina. di nuyu sama sëriñ bi fi jógee léegi di sama wóllëre di sama xarit di sëñ Bachiru Touré di ko ñaanal lu ñu ñaanal Cheikh Abdoul Ahad. sëñ Bass day kenn ci ñun kon nuyoog taalibe yépp ñoo ngi ko jaarale ci loxoom. waxtaan bu mu fi waxtaan mate na waaw amul leneen lu ci mën teg xanaa ñu seet kenn wala ñaar wala ñett ñu wax xasida yi ñuy durus ñu mën ci wax luñ ci xam. su dee xasida goo xam ni gëstuwul ñi daañu am honnêteté intellectuelle wax ka ni boobu xamaguñ ci dara waaw su amee ko am xasida gu muy wax. jaalibatul maraaxi bi dama ci nettali benn histoire bu wér ba nga xam ne lu ma fekke la. waagu ñaaye la xewoon ndax am benn góor gu baax bu ñu daan dox waliyu géy muqaddam la woon ci yoon tijaan moom dafa daan dox man waliyu fàng laa nëbbuwuma ma fa daawoon di dem mu may tëralal yenn téere yi ndax ku déggoon arab la te suy làkk arab doo bëgg sax mu noppi ndax tournure yu muy jël suy làkk arab dafa neex ci xol. ma fa daawoon di dem daawoon fa fekk nag ay mag ndax daanaka ña fa daawoon di ñëw maa ci gënoon tuuti ñooñu duñ daawoon di ñëw di jàng turu yàlla ci moom. bala ñuy jàng léeg-léeg baraad bi sax maa ko daawoon di yor nag di leen xiimal. bis mu ni man daal jaaxle naa lool ndax ci pays yàlla yi ñuy dem day am benn gone gu nga xamante ni suy ñëw riir mu muy àndal dana jaaxal ku fa toogoon te doole gu mu ñuy romb di dem foo xam ne ñun sañuñu fa yegg loolu jaaxal na mu ci gone gi. bu mu koy décrire lu xale bi mel daal ni te wax nan ma ni sax lu ma ci xam ci moom moo di sorewul sama koñ biir dëkk am kii góor ni ku ni kooku kër sëriñ diw la dëkk xale bi ngay wax de yaakaar nañu kooku la mu ni su ngeen ko gisee nañ ko wax mu ñëw. bu mu ñëwee fekk na ma fa maa ngi toog di xim nii ataaya mi ngi sol pantalon jean ak chemise yëkkati manche yi benn pan chemise bi la dugal ci biir pantalon mi ngi takk seen jumtukaay yooyu ay pënaak ay jaaroog lu ne mu ko takk mi ngi def rasta nii ba ci rasta yi sax am na bu ci xam pettaaw def naa su ma fàttewul mi ngi ci. bu mu ñëwee jox ñëpp loxo jox góor gi loxo góor gi wala liggéey daan ko sëñ bi àggal suuf mu toog mu ni ko yow yaa ñuy romb ci pays yàlla yi guddi saa yu ñu fa demee ànd ak riir mu rëy tey dem fu nga xam ne sañ ñu fa yegg yow ban turu yàlla ngay jëfandikoo ba àgg ci dara jooju mu ne ko man liggéeyum benn turu yàlla mu ne ko koy looy jëfandikoo mu ne ko jaalibatul maraaxib lay jàng lii lu ñu fekkee la moom. kon xasida la gu nga xamante ni dañu ni ku ko mokkal ku ne su la fekkul woon nga bokk ci góoru yàlla yu gën yi mag ci sa jamono des na la ca boole par force
moom xasida Jaalibatu Maraaxib ñu jëkkanteeg kii bi soo amee beneen xasida ñoo laaj wakkaana sëñ Bass mi ngi ciy wax léegi xasida gu yéeme la soo déggee mag ñi daaw di wax ne xasida waxyu la maanaam diggante bu sëriñ bi duggee ak génn di jox naar bi xasida gi diiru bind fa bayit bu mat amaana sax xaju fa waxtu ma di ci bind téeméeri abjaan ak juróom fukk ak ñaar muy 152 abjaan soo dalee ci alxuraan da nga dem ci suuratu najmi moo dajeeg in huwa illa waxyun yuuxa moo tax mag ñi daan di wax ne xasida gi waxyu la sirul ixlaas daf ci feeñ dëgg waaw bare na ñuy liggéey suuratu ixlaas suñu ñëwee ci man dama leen di wax boole leen ci ñaan gi ngeen defe ko wakkaana xaqat ndax soo ñëwee ci ñaareel bayit bi ku yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadil basir soo ko àddadee jël turu yàlla yi ci nekk dafa lay jox 972 moo jàpp adab suratul ixlaas te bayit boobu di ñuy wax ni guddi ku jàng wakkaana xaqat saa yoo ci tolloo di ko baamtu juróom-ñaar fukki yoon bala ngay àggale xasida gi ku ko jàppoo di nga bokk ci wulu yàlla yu mag yi te di nga xam ni bokk nga ci te amul lu gën ne xam sa bopp waaw soo ñëwee ba ci bayit bii yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xiqdin wala taxaaji soo ko àddadee dafa lay jox 1122 1122 mooy xaqiqatu suratul ixlaas ndax 972 buy àddadam nga jël xuruf yu ñu shadd ci biir xasida gi muy laam ñaari allahu seen laam yi muy saadu samadu ak laamu lahu soo ko boolee moo lay jox 1122 mooy xaqiqatu suratul ixlaas mooy yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bila xiqdin wala taxaaji fenn nag mu ngi ni ko ci fànn akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad di wax ni lépp looy yittewoo te mu jafe la saa yoo jàng wakkaan xaqan soo ñëwee ba ci yassir lahum bihi alladi taasara fa kullu ma yassartahu tayassara def ko limu sallallahu ala muhammad muy 368 nga yeggale xasida gi soo ko jàppoo suñu borom bi yombalal lool waaye nag soo ñëwee ba ci mun na ala qaarisil xuruuf bi maa yafuuqu zanna min maaruuf da nga koy def juróom-ñeenti yoon soo gaa mottali xasida gi waaw ñu yem foofu kii dafa ni taysirul asir soo koy jàng ba àgg ci amina ya rabbi bi xurmatil jidaal wa xurmatil quraani wakfinil jidaal defal bayit boobu téeméer ak fukk ak ñeent muy limu saaru alquran léegi nag soo jëlee 114 multiplié par 114 lu mu lay jox mooy la ngay am ci yoolu kaamil alxuraan saa yu jàngi tey si raasir te juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi bu ci sëñ bi bind su paree suñu borom da koy xamal ni ahmadu loolu nga bind nangu naa ko tàmbalee juróom-ñaareel bayit ba xasida gi di jeex ba lay sëriñ bi di bind bayit ci la koy suñu borom di wax ahmadu loolu ngay bëgg bind nangu naa ko mooy tey si raasir ak gan xasida mawaahibu naafia soo ko woññee téeméeri abjaat la ak juróom benn fukk ak juróom benn mu jàpp laa ilaha illa allah mag ñi dañoo xaqiqatu kun fa yakun mooy laa ilaha illa allah mooy baynal kaafi wa nuuni keefu kun gi nga dindi nuunu fayakun moo ciy des moo jàpp 166 moo tax ku la laaj xaqiqa kun fa yakun ni ko laa ilaha illa allah loolu mooy wax mawaahibu naafia soo bindee mawaahibu naafia daf lay jox 286 nga jël bayit bii xadd fakka kabla xadd basa fadla fa dur wala nafu jaay nga jël xaraf bu njëkk ci xab bu nekk xadd fakka kabla kaaf la kaaf téeméer la muy 100 jàppal xadd basa fadla kaaf téeméer la mu jàpp 200 ngoon fa dur wala faa gi 80 mu jox 280 wa nafu jaay waaw gi siisal mu jox 286 moo tax bayit boobu ku koy def 286 say mbir lépp luy jéng yu ci suñ borom bi jéngee moo koy dindal boppam te du ko da koy dajjati sànni sëñ Xaadim Mbàkke conférencier yal na yàlla yokk leeram wax na ma ni saa yooyu jàng mawaahibu soo ñëw ba ci inni aqulu wala yamilu lii ma yasulu ma al jiraay ma ni ko waaw mu ni ma da ngay taxaw fas fa sa soxla mu ni ma lu ci topp ma ni ko yaa dal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mu ni nga def ko li mu kun fayakun mooy 236 àggale xasida gi mu ni ma mu teg ci daal ni ma 1er mai lan la gars yi di def ma ni xanaa jël seen cahier de doléance dem ci président leen ko jox
te bu njëlee indépendance ba léegi ñoo ngi def te dara fajoogu mu ne nga jël sa kay doléance jiw ba ci Cheikhul Khadim jox ko mu nangu te fajal la waaw bare na ñu sëñ Abdoulaye tarbiya wàcce leen mawaahibu la leen jox ñu koy jàng juróom-ñaari yoon suba juróom-ñaari yoon guddi waaw di nga saf sàpp ci sa borom di nga lekk lu neex te di nga sol lu rafet te fu la fekk dana am dara nekk sa poos waaye nag xasida yi du njëriñu àddina yi ndax njëriñu àddina dafa am lu ci alxuraan wax soo jàngee zuyyina naas bi shahawaat ba ay bi di jeex daalika mataaul xayaatu dunya la ko yàlla tudde wallahu indahu xusnul maab kon da nga ciy jublu jaamu ci yàlla ndax xasida yi jaamu yàlla bu wér la bu raxul dara waaw loolu nga ciy jublu jaamoo ko sunu borom liggéey la ko Cheikhul Khadim liggéeyal la ko Cheikhul Khadim jaamoo ko sunu borom soo kente ni loolu nga ci jublu di nga am fii am fañ jëm soo jëlee nag àddina sëf ko ci xasida yi nga am àddina ba mu doy sax sëriñ bi téye boppam baatam sañ bi kenn ëpp ko fulla waaye soo jàngee xasida yi ngir jëmmi yàlla di nga ci am àddina di nga ci am alaaxira insha allah rabbi waaw kon loolu xaw na doy tuuti ci mooy bu ndax jëkkantee jot bi waaw mafatixul bishri soo koy jàng ba ci wahdi siratan mustaqima kulli wajal kathiran laysa yafna kulli di ko def ñaar fukki yoon soo amul jot soo amee jot di ko def ñaari téeméer yoon billaahi wallahi watallaahi soo ko saxlee loo jur waliyu lay doon loo jurati waliyu lay doon te xasida yi ku wet jàng ko ba mu jeex tàkk te wax ak doomu aadama suñ borom bi jéggal la say bàkkaar te du yem ak foofu ak yow da koy soppi defal la ko ay yiw su doon junney bàkkaar ñu defal la ko léegi junne yiw te soo génnee ñeent fukki yoon dajal suñ borom bi jéggal leen seen bàkkaar neen saa yoo koy jàng fi nga toog di ko jàng suñ borom mu ngi lay ràng daraja yi góor yàlla yi nekk ci kaw suuf yu nga nekk dool ci kaw suuf te bilaa tazalzulin nag te du am rëng-rëng du am yëg doo yëg ni sax ñoo la koy ràng waaw moo tax xasida bu jar jàng la xasida sindiidi mooy solomul firdawsi dama am sa benn wóllëre bu ko daaw di jàng ay yoon bis bu nekk daaw na ko def jaysun guddi ajjuma mu fanaane ko jàng ko junne yoon sindiidi àgg na ci ba bis jëmm feeñ ko ci biir néegam sol lu weex leer nañ mu ni ko yoway kan mu ni ko man la sindiidi yaa ma woo ba mu wuyu la dama lay jàngal sama bopp nee na wax na koroog juróom-ñaar fukki tur yu mu am bokk na ci arushdu xisnan xasinan bokk na ci tawfiq bokk na ci tur sindiidi wax na ko juróom-ñaar fukki tur waaw pour walla xasida yi ni ñu mënta yéene xam nga sooy waftax la na gis nga du ñu xam mukk xasida yi dama ciy wax bis daal ni xasida yi de ku koy sindiidi ku koy jàng te saxal ka ci tawxiid ngay faatoo benn ma toog bis benn waaye woo ma téléphone daal ni ma sa mbaay de dafa faatu léegi mi ngi nii defaraguñ ko sax mi ngi nii wàccee guñ ko lal li nga doon wax ci sindiidi loolu la lay dëggal nii dekete lu mu nekk sukuraat moo xam bu muy jàng bu mu nekk sukuraat mi ngi jàng sindiidi bu sindiidi bi jeexee ci la ne laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah daal ni jëri jëfi Sëriñ Tuubaa loolu la mu jox daal di dog mi daal di sëñ Ablaye Sarr dafa ni dafa ma laaj bis mu ni ma ndagam mokkal nga midaad yi man ne ko déedéet mënu góorgóorlu ba mokkal ko midaad yi ku ko mokkal doon xaritu yàlla te yàlla alxuraan ba mu daj kenn la ci feesal xaritam muy maam Ibrahim kon xasida yi jar nañ jàng xasida kanzul muhtadin jële naa ci yal na suñu borom di yokk leeram sëriñ Fay bu baax la woon ku ma xam naa as lëf ci moom ndax xam doomu aadama yàlla rek a jagoo da ci moom laa jëkki gise kanzul muhtadin ndax dafa am ñaar bii ñuy jàng am na beneen bu ko ëpp moo xam ne te ne ay salaat comme xidma noonu daanaka noonu la xaw a day moom gisatuma ko sax léegi mu ne ma saa yoo koy jàng
xamal ni foo mënti toll soo ko jàngee benn yoon ba bis ba dellu si ca waxtu sa karaw bopp sa karaw loxo fépp fu am karaw bu ci nekk dana sàbbal suñu borom karaw gu nekk day nekk di sàbbal suñu borom ba waxtu wa dellu si te loolu ci wëlu yi rek lañ ko daaw di gis kon kan suñu mos tëddee na ko ñu njëkkante xasida maam Cheikh Ibrahima Tuhfatu Mutadarri'in fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin sëñ Ablaye Sarr jël naa ci moom te moom lu mu daan di wax mu nga daaw di jëri ci soxna asuga soxna Faat Jàmbaak ki moo ko yaroon waaw ndax sëñ Fàllu xasida yu mu daan ñu koy indil da ko daan di bind ci loxo boppam di ko jox soxna Faat Dia soxna Faat Dia woo sëñ Ablaye Sarr di ko wax góorgóorlu mokkal ko ba lay guddi ndax su guddee nga fanaane jàngal ma mu ne Tuhfatul Mutadarri'in juróom-ñaar fukki waliyu suñu defoon lu naqadi suñu borom ba ñu dégradé leen ci guuru yàlla gi kenn di jàng Tuhfatul Mutadarri'in kii laal ko keneen laal kook ba ñoom ñu laalante ki kay jàng su daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp seen wilaay dellu fa saas ci ñoom juróom-ñaar fukki yëpp kon loolu yéeme na su fekkee bëgg nga teel làqu mbootu xasida gi wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma ashaabi mujud waxfir li walidayya waxfir li jamia ahli wa jumlati ashaabi ya samia waxfir li kulli di taalluqin biya wa xaqiqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawina wa kullana wa hab lana xusna xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa salli waqdi bihi xaajata kulli muslim dil baagante ci bay abyaat yooyu di nga làqu mbootu xasida gi soo wàññee abyaat yi 58 abyaat la moo jàpp tur yàlla bi ñoo wax mox yi léegi xasida yi ku mu wuyu ku mu nekk suñu borom dana jël sirru xayaat tekk sa loxo kooku ku ko yore ku nekk néew su tëddee soo ko ne jugal mu jug waaw bàmmeel boo dem soo ko fëggee ndoonte dafa tëdd ci biir suuf lu ëpp junne at soo ko fëggee mu wuyu la soo ko laajee ci loo nekk mu wax la soo ko bëggee dimbal mën nga ko dimbal ci Tuhfatu Mutadarri'in waaw kon xasida yaa nga waaw kon suñ toppee de duñ fi jógee sëñ Aliou Thioub bi bokk ci yéen dafa am ndigalu di fi def durus ajjuma ju ne maa ngi ñaan mbokk taalibe yu bokk ci daara ji yëpp ñu jàppale ko ci durus boobu jubluwuñ ci lu dul liggéeyal ci Cheikhul Khadim te fas yéene nekk hadiyaal li mu xasida yooyu bisu màggal Touba kon màggal gi moo tax loolu bala ma koy fàtte maa ngi koy ndax ànd na fekk ay mbokk taalibeem ñuy jëf loolu maa ngi leen ci soññ bu baax a baax ñu gën ci góorgóorlu waaw te it fu ñuy duruse xasida yi waxtaan xaju fa loo fa wax lu mu baax wax Sëriñ Tuubaa gën sa wax te it na ñëpp di jàpp te jublu penku te xasida nu ma koy wax ñetti position yi la nangu ferankulaayu gàpparu comme sooy julli wala nga taxaw lu dul nga am ngànt gu wér ba nga xam mu mel da nga taab te mënoo toog yenn toog yi nga mën a tàll sa tànk loolu nañ ci bàyyi xel bu baax xasida yi nag suñ leen waggaree te jàpp leen fonk leen jox leen xorma yu ci war daan ñu yéegi fu góor yàlla yi àgg ndax yoonu yàlla dafa yoxoon fur ndax ay naar léegi dafa ñuul kukk ndax taalibi Sëñ Tuubaa yi ak ñiy jëfandikoo xasida yi te téeméer yoo wàññi ci yàlla xamal ni juróom-ñeent fukki ak lu topp ñoo ngi jëfandikoo xasida Cheikhul Khadim ndax du ñu tàbbi ci ñaan gu nangu ba noppi kon nan leen ci góorgóorlu bu baax a baax waaw xanaa doy na nag waaw jërë ngeen jëf ñoo ngi dellu di ndax da ma wax loo sax ci jamono ju jafe ci man mu di sama sëriñ nekk fi te gën ma xam xasida yi macha allah yal na ko yàlla musal ci ndog muy sëñ Abdul Ahad Mbàkke mi fi nekk di mag ci sunu soxna waaw ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaara di ko jottali nuyoo rakkam ji soxna maam say Mbàkke waaw di sàkku ñu ñaanal ko ñaanal mbokki taalibe yëpp jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu